أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله mbokk julli ñu mbokk taalibi tey nag ñu andilaat leen seen xasida gi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul da cee wone ki nga xamante mooy sallallahu taala alayhi wa sallama biñ ko laajee moom Ahmadul Khadim ana kan mooy Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallama mu daal leen wax ne sallallahu taala wa sallama day la ma leen ciy wax lu tuuti la ndax moom géej la du ku ñuy jeexal loo xam-xam ci moom du tee nga am loo bàyyi daal di jël xalimaam daal di wax ne lam yabdu mislul Mustafa Muhammadin sirran wa jahran fil baraya sammadi Cheikh Ahmadou Bamba nee na lam yabdu du feeñ mukk mislul Mustafa ku mel ni ka ñu tànn ka Muhammadin turam moo di Muhammad daal di wax ne sirran moo xam ci lu nëbb la wa jahran ak ci lu feeñ fil baraya ci mboolem bindee fi sunu borom as-samad sunu borom mi nga xamante ni moom la ñëpp wekk seen aajo moom sunu borom subhanahu wa taala daal di andi tawxiid foofu wane ki nga xamante ni mooy sunu borom kattanam ak ni nga xamante ni noonu la jëlee sallallahu taala wa sallama daal di koy tànn ci jaam ñi daal di koy jiital ba tax mu wax ne moom sallallahu taala wa sallam moomu am na day lum ñu andil loo xamante ni bénéfice la ci ñun jullit ñëpp ñu ko loolu mooy lan mu ne maddalana al islaama wal kufra maha wa bi nasihatin li kullin samaha sunu borom subhanahu wa taala xamal ko Cheikh Ahmadou Bamba ne gaa yi xaar leen wax leen moom sallallahu taala wa sallam moomu madda andil nañu lanaa mu ñeel ñu al islaamu diina ji diina ak lislaam waaye yemul ci loolu day wal kufra maha kéefër gi fi nekkoon yéefër yi nekkoon fii daan weddi lislaam daan mooy yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo leen fi jële leen ci ay xare ñi mu jële leen ci ak mbaaxam daane kéefër yëkkati diina ak lislaam kon lislaam googu noonu xam ngeen ni ci jullit ñëpp day bénéfice la ndax mooy tax jullit gi mën a tàbbi aljanna bi nga xamante ni sunu borom subhanahu wa taala day déggas na ko gaa ñi nga xamante ni day ñoo koy topp di ko jaamu moo waral Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul daal di wax ne kookoy ma leen di wax di rasulullah sallallahu taala wa sallama yemul rek ci andi ñu lislaam waaye xam ngeen ni sunu borom daf ñu koo topploo googu noonu nag tax na képp ko xamante topp nga ko fi mu lay yóbbu mooy ci ak texe yu gën a rëy ci texe yi mu ne yaquudu lii bi zahir wal batini man attaahu lillahi fi kulli zaman Cheikh Ahmadou Bamba nee na moom sallallahu taala wa sallam yaquud dana womat man képp koo xamante attaahu maanaam topp na ko ñu ne kañ mu ne bépp jamono fi kulli zaman attaahu lillahi koo xamante ne da koo topp ngir jëmm yàlla ji nag la wax kon ku koy topp na ko topp ngir jëmm yàlla ji waaye képp koo xamante nii yaa ngi ànd ak rasulullah sallallahu taala wa sallam ngir intérêt kese yow day na la leer ni sa poñet moom du bëri waaye képp ko xamante ni yaa ngi ànd ak moom te yàlla rek tax sunu borom day diggees na la texe goo xamante mu ngi ko déggoon mboolem ñi nga xamante ñooñu ñoo xamante ñoo doon jubal tegu ci yoonu suratal mustaqim xam nga alquran sax dafa wax ne alif lam mim zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin sunu borom subhanahu wa taala dafa xam ne ni alquran day lii njëriñam mooy njub rek moo nekk ci alquranu karim waaye alquran googu noonu day njub googu sunu borom subhanahu wa taala ñan la ko jox mooy ñi nga xamante ñoo ko ragal dëgg ragal Cheikh Ahmadou Bamba bokk ci gaañooñu daal di wax ne negam bi ma gisee njub googu sallallahu taala wa sallam andi ma fas yéene cee jaar nag di ko liggéeyal ba tax mu wax ne xidmatahu anil huyubi ashabat wal istiqamatan wa safwan wa habat Cheikh Ahmadou Bamba nee na xidmatahu liggéey bi ma koy liggéeyal moom njol ma ko sallallahu taala wa sallam moo waral ci man anil huyubi ayib yi nekkoon ci man ashabat moo ko dàq ba mu dem man Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul amoon naa ay ayib de waaye ayib yooyu noonu ci liggéeyal njol ma ko sallallahu taala wa sallam de ci la dañee ba set wecc ci man Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ndax samay guddi ak samay bëccëg yëpp nekk naa ko di ko liggéeyal moom njol ma ko sallallahu taala wa sallama nga xamante ni taxoon na ba samay kër gent taxoon na ba ma dem ba tàqaliko ak samay njaboot man Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul liggéey boobu moo ma ko mayoon moo tax bi nga xamante ni day dindil na ma lépp luy ayib ci moom am na leneen lu ma ci dolli wal istiqamatan wa safwan wa habat nee na moo ma may tamit al istiqamatu maanaam ak wammatu tegu ci yoonu siratal mustaqim nee na loolu day liggéey googu moo ma ko defal wala istiqamatan wa safoon wahabat te loolu moo ma may ak sell goo xamante ni àgg naa ci dayoog sell mboolem gaa ñu fi jaaroon ci sell yegg naa ci sell googu man Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul te loolu noonu maa ngi ko amee ci jaaree gu ma jaar liggéeyal njol Makka sallallahu taala wa sallam te moom njol Makka sallallahu taala wa sallam moomu leer na naññ ak li nga xamante ni mooy ak kaweem lii baana kawnal Mustafa rahisa li kulli man xad fa duloo rowusa Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul nee na lii baana leer na naññ ñu ne ko lan
mu ne kaw na Moustapha Raïssa nekk Muhammad sallallahu taala wa sallama di njiitu mboolem ñi ñu yónni maanaam di njiit di président di chef ci mboolem képp koo xamante ni yaa ngi woote woo ak njiit ci kaw suuf si li kulli man xat fu duloo rawsa li kulli man ñeel képp ko xam ne xat fu duloo maanaam gënalees na ko rawsa ci njiit yi yaa xam président loo mun a doon ak loo mun di jiite ak ONG boo mun di jiite ak tamit diine goo mun di jiite sallallahu taala wa sallama moo la féetee kaw di wax ak sallallahu taala wa sallama di ko tagg ba ci yàgg mu mel ne sunu borom subhanahu wa taala da ko wax ni xul xaddamaaw fawqa kullu raqaba min istaqaaral kullu man haba daal di ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul xul waxal xaddamaahu ñaari ndëggam yi faw xa nekk na kullu raqaba ci kaw bépp doq doomu aadama loo baax rasulullahi sallallahu taala wa sallam moo la féetee kaw kullu raqaba la wax waaye yemul ci loolu min istaqaaral kullu man haba nee na ci moom day moom njol maka sallallahu taala wa sallama ca la ñu abbee ñoom sang ya kullu man haba lépp luy mojisaat moo tax mu ne man Cheikh Ahmadou Bamba looloo tax ma ne daas di ko liggéeyal moom njol maka sallallahu taala wa sallama daal di wax kooku ma leen di wax turam moo di muhammadun misaaluhu lam yaati fii ma madaawu abadan laa yaati Cheikh Ahmadou Bamba nee na muhammadin kookee di muhammad misaaloo am ndennam maanaam am kéemam laa yaati maanaam musee su koo gis te musee su koo dikk musee su la dikk mukk ci jamono ñu ne kañ mu ne fii ma madaa wa abadan laa yaati fii ma madaa moo xam ca la weesu wa abadan tey lii ñëw ba faw laa yaati dootul dikkati bu mukk ndax sunu bam subhanahu wa taala day moo ko yëkkati tànn ko mu nekkoon benn jaam boo xamante ni dafa mel ni àdduna bi yépp nekkoon ay malade yonent yi ñoo nekk ay docteur sallallahu taala wa sallam ñëw jiite mboolem docteur yi ba képp ko xamante ni da ngaa tawatoon mu ñëw indi la médicament bi nga xamante ni moo lay faj te muy lislaam loolu moo waral nee na ak ñëwam musta dikk mét mukk ci doomu aadama te dootul dikkati waaye yemul ci loolu day sabata anna rabbana lam yuridi mislahu fa mislahu laa yuridi nee na xaar la mu wax leen yéen julit ñi sabata sunu borom subhanahu wa taala saxal na dakk anna rabbana moom miy buur moom mi sunu borom lam yuridi mislan maanaam deesul musati gis mukk ab kéemam maanaam ab moromam moom sallallahu taala wa sallam kon nag fa misluhu laa yuridi kon nag am kéemam deesu ko musa gis dootul rottati mukk fii nga xamante mooy ci jamono ji ndax lu ko waral sunu borom subhanahu wa taala moo ko def muy xaatimu nabi wa imaamul mursalin moo nekk njiitu mboolem ñi ñu yónni ñëpp nekk seen njiit waaye nekk ki leen tëj maanaam mu mujj ci yonente bi moo tax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul daal di wax ne bi ma xamee loolu laa ne dërëñ daal di koy topp rek moom sallallahu taala wa sallam di ko jóor moo waral loxoo siyaadatun loxol baraa yawmal alastu wala da safa Cheikh Ahmadou Bamba nee na loxoo siyaadatun moom njël ma ko sallallahu taala wa sallam loxoo siyaadatun ñeel na ko càng ga képp ko xam ne yaa ngi woote ak sang sallallahu taala wa sallam moo la féetee kaw wal baraa raw ga tamit sallallahu taala wa sallam ba fa raw ñëpp bi nga xamante ni ñëpp jóg nañ wuti seen borom bi ñu yeggee dañoo fekki sallallahu taala wa sallam toog ci kanam suñu borom subhanahu wa taala ñu ne ko kañ la jiitu jaam ñi mu ne yow ma alastu bés bi nga xamante ni moom la suñu borom subhanahu wa taala dajale woon jaam ñi di leen laaj ndax duma seen borom dajale ruu yëpp bi nga xamante bind na ruu yi di leen laaj ndax duma seen borom nga xamante ni sallallahu taala wa sallam moo njëkk ruwam moo njëkk wax ne bale aha kay yow yàlla yow de yaa ma moom te yaay sama borom nee na bi mu defee loolu awliya yi daal ci topp ak mboolem yonent yi ak mboolem walli wi ak mboolem doomu aadama yi yëpp daal di ciy topp bi nga xamante sallallahu taala wa sallam wax na loolu waral Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul xamal ne sallallahu taala wa sallam moo jiitu ñëpp waaye yemul ci loolu loxol baraatu wala da safaa nee na ci bësug rammu ga ba subramu ga ashafaatul kubra keroog mi nga xamante sunu borom subhanahu wa taala dajale na jaam ñi ëllëg yawmal qiyaam ca bés penc ca taxawaay bu métti goo nga xamante ne am na ñu wax ne juróom fukki junni at la sunu borom subhanahu wa taala di atte jaam ñi nee na bu keroogaa sallallahu taala wa sallam day mooy taxaw mooy raw jaam ñi daal di jël nag liwaawul hamdi drapeau boobu atte ji li nga xamante ni mooy diggante digg ak fen maanaam fa lay jaare nag ramm mboolem jullit ñi mboolem koy wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulillah dañ ko laajee kooku mooy kan Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ne ki ma leen wax de bu ngeen bëggee mooy kan xaar leen ma wax leen ko moom sallallahu taala wa sallam huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa huwa al xabibu wal imaamu wa dalil daal di wax ne xaar leen ma wax leen moom sallallahu taala wa sallam huwa nabiyu moom sallallahu taala wa sallam mooy njiit yi mooy ki nga xamante ni dañ koo solo wa nabiyu wa rasul mooy ki nga xamante ni dañ koo solo ba nopp daal di koy yónni ci jaam ñi ngir mu leer leen li nga xamante mooy lislaam huwa nabi wa rasul wal xalil te mooy it moom mooy xarit bi mooy xarit suñu borom subhanahu wa taala mooy ki jiitu ci xarit ñi képp ko xamante ni bëgg nga xaritoog suñu borom subhanahu wa taala sax boo taxaw moom bu yàggee nga xaritoog suñu borom subhanahu wa taala al xalil wa huwa al habibu waaye yemul ci loolu bu soppe yëpp taxawee jëm suñu borom subhanahu wa taala kii jiitu ci soppe yi ki leen di jiite mooy sallallahu taala wa sallama
waaye yemul ci loolu de wal imaamu moom mooy imaam gi mooy jiite mboolem yonent yi mooy jiite mboolem gaañu baax ñëpp jëme leen biir aljana moom sallallahu taala wa sallam wa dalil te moom mooy tegtaluwaay bi képp ko xamante da ngaa réeroon bëgg a gindeeku nee na nga ànd ak rasulullahi sallallahu taala wa sallam boo jaari ci moom rek di nga mën a gindeeku wal xalil wax wal xabibu wal imaamu wa dalil la wax kon nag moom mooy soppe bi mooy xarit booy mooy imaam bi wa dalil mooy tegtaluwaay bi nga xamante ne suñu borom subhanahu wa taala da koo teg muy exemple daal di wax ne képp ko xamante ni bëgg nga man seen borom nang ma toppal kii nga xamante ni day andi naa ko mooy rasulullahi sallallahu taala wa sallam ñu ne ko nan la ko suñu borom subhanahu wa taala defal mu ne barra'u baddihu min xayri jamal wa sannahu al hudus han xayri kamal suñu borom subhanahu wa taala wax ne barra'u dañal na ko al baddih moom aji fentikat bi moom suñu borom subhanahu wa taala min xayri jamal ci lépp lu taaruwul kon lépp lu manqué rek sallallahu taala wa sallama bokku ca lépp lu taaruwul sallallahu taala wa sallama bokku ca min xayri jamal wa sannahu al quddus an xayri kamal nee na wa sannahu mu daal di koy ñoŋal al quddus moom aji sell gi di sunu borom subhanahu wa taala an xayri kamal ci lépp lu mat maanaam lépp lu matadi sallallahu taala wa sallama bokku ca kon moom dafa mat ku ànd ak moom it bu yàggee da ngay mat mu daal di wax ne kaale mu wax leen sax kawnu nabiyal muntaha muhammadin xayral waral muxtaara hinda samadi daane kaale mu wax ne kawnu nabiyul nekk ki nga xamante dañ koo solo di muhammad sallallahu taala wa sallama ñu ne ko am na xayril wara mooy ngën gi mindeef mooy ki nga xamante nii moo jiite jaam ñëpp bu sunu borom subhanahu wa taala bindee jaam ñi ki ci jiitu mooy sallallahu taala wa sallama waaye nag yemul ci loolu moom sallallahu taala wa sallama xayral wara muxtaara hinda samadi al muxtaar mooy ki nga xamante ni moom sunu borom subhanahu wa taala di samad mi nga xamante nii moom la jaam ñi wéeru seeni mbir te moom aajowul kenn di wéeru ci kenn moom sunu borom subhanahu wa taala moom la jiital al muxtaar moom la tànn hinda samad fa sunu borom subhanahu wa taala nga xamante ni moom la jaam ñëpp di wéer seeni mbir kon bu ko defee mbokk yi fii lañ leen di yemal incha allahu taala di leen wax ni incha allahu taala dinañ leen andilaat beneen xasida ci kàttanu yàlla asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu